bokk na ci li nga xam ne it président de la république président Diomaye Faye yëkkati na ko ci kanamu xalifa bi mooy wan ko ne ko liggéeyu jumaa ji nga xam ne yaa ngi ciy daj lu nekk yaa ak taalibe yépp muy liggéeyu yàlla di liggéeyu diine man président de la république en tant que jiitu réew mi fas naa yéene dugal ci sama loxo ngir jàppale la ci liggéey bi nga xam ne duma ko bàyyi mukk ba yàlla dogal nga am ci ndam incha allahu taala. kon président am na yéene ak pas-pas ci kanamu xalifa bi ci lim ko wax ngir jàppale ko ci jumaa ji nga xam ne liggéey bi tabaarakallaahu yaatu na lool waaye des na moom président nag xamal na sëriñ bi ne ko incha allahu taala dina ko ci gunge. gannaaw ba mu ko ca fekkee nag li nga xam ne ni itam mooy ziar général xëy na dafa fekkoon muy doog a toog di doog a jël fonction waaye xamal na xalifa bi ne ko GRD bi ñu daan amal Dakar xëy na dina jàmp waaye amal nañ CRD ca tabaarakallaahu Tiwaawoon CDD waaye itam xamal ne ko jox na ndigal ministre de l'intérieur ci lépp loo nga xam ne lu jëm ci ziar général la ci sécurité ak ci yépp taxawaay buy may nit ñi mun a amal ziar bi comme ni ñu ko daan amalee. loolu yëpp président de la république jël na ci engagement ci kanamu xalif général des Tidianes Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. fàttali it ne moom doom la ci kër gi njaboot la ci kër gi taalibe la ci kër gi waaye xamal na ki nga xam ne mooy xalif général des Tidianes ne ko moom goro la ci kër gi ndax soxnaam ki nga xam ne mooy waajuram tabaarakallaahu ci xadara bi la yaroo te njaboot la ci Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. loolu président de la république ci boppam moo ko xamal xalifa bi wax itam xalifa bi ne ko bég na lool ci ni mu ko teeroo ak ni mu ko teralee ci biir ak ci biti loolu yëpp président de la république magnifié na ko ci kanamu xalif général de Tidiane Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. ci teewaayu nag Serigne Cheikh Tidiane Sy Dabakh di rakk ci xalifa bi waaye Serigne Moustapha Sy Al Amin di doom ci xalifa bi ndax mooy doomu Serigne Abdoul Aziz Al Amin jàmbaar jooju nga xam ne gaynde la ñeeyu xare la yàlla na ko yàlla may gudd fan yàlla may ko wér lépp lu xalifa bi mos a taxawal bi mu toogee ci xilaafa gi ba léegi dina ne ana Moustapha fa tabaarakallaahu mu taxaw ci wetam waaye dina ne ana Serigne Habib ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñoom ñaar ñooñu lépp loo nga xam ne que lu jëm ci wàllu coordination la gis nañ ne xalifa bi ñoom la ci jiital ñu wutu ci seen i ay mag ak seen i ay rakk fa tabaarakallaahu waaye ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadul Habib du doom ci xalifa bi moom itam taxawaayam bu rafet effacé wu lool déterminé wu lool waaye lépp rek tabaarakallaahu mu effacé wu bàyyi ay mbokkam tabaarakallaahu ñi di ko doxal lépp rek ci rafet ci modeste moom Serigne Mouhamadul Habib mu ngi koy wane ci keppaaru waajuram wi nga xam ne moom mooy xalif général di Tijaan Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. kon daal loolu mooy deuxième tënk bi nga xam ne tënkal nañ leen ko tukki nemmeeku ak ziyaara ak itam dem yeeslu dem jëli ay ñaan ci xalif généraux yi ci Sénégal yëpp xamal na xalifa ba itam ne ko tànk yi muy jóge daf koy wéyal ci bépp kër diine incha allahu taala. kon mun nañ ko xaar lu mel ni Medina Baye ak Medina Gounass ak Khadria ak bépp foyer religieux boo xam ne mu ngi ci Sénégal yàlla na yàlla may njiiti réew mottali liggéeyam ni mu ko bëggee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wilane TV.